parce que aussi nit ku nekk da ngay fier représenter sa région ndax te bu ma gagné championnat Sénégal franchement kontaan naa trop parce que tamit nekk champion du Sénégal mun naa ne dama sigil sama région parce que pour wan ne sport Tamba am na ay jeunes yoo xam ne ñi bëgg nañ ko aussi am nañ ay ambition ci sport bi franchement te récemment amoon naa benn tournoi bu ma demoon international boobu ko am médaille bronze ñëw aussi Tamba rencontré autorités yi bon mais boobu ba léegi ay promesse lañ may wax mais franchement gisaguma benn et te ku képp ñëpp xam nañ sport individuel il faut nga am ku lay jàppale parce que boo ko amul rek soit nga am sponsor wala parrain wala ñoo xam dañuy ñëw sa ginnaaw di la jàppale boo ko amul rek day xaw a métti trop parce que man boobu ba léegi maa ngi rencontré ay difficultés yu bëri yoo xam ne nouveau entraînement matériel et tout parce que équipe nationale boo fa nekk il faut ngay def ay tournois international pour mën a am expérience te man loolu moo ma manqué fu mu nekk nii parce que niveau Sénégal am na niveau mais aussi pour sa niveau mën a yokk il faut nga dem niveau international pour rencontrer fa les meilleurs pour mën a dajeex ñoom mooy tax nga mën a sa xam-xam mën a yokk moo tax sa technique mën a yokk franchement su ma soñoon autorités yi sama région fii nii parce que aussi dama fier de représenter sama région aussi loolu balaa muy gën a neex aussi njiit yu fi nekk mën ma jàppale